salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Xaadim mbokk yi ñu ngi doon sàkku daal boo ñu mënee indil ay leeral yu gàtt rek ndax bopp yi bari ubbu na ci mooy mbokk yi ne mbokk mi ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana saaga loolu nag di lu bees tàq ci mbokk yu baree bari xëy na sàkkoon nañ daal bu jot gi yaatoo rek ngeen ñu ci ay leeral ndax yittewoo nañ ko lool. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man wala waa koy suñu mbay ñu ngi lay nuyu bu baax la ziyaar la ndokkeel di wax ay kàddu yu xam ne du gudd lool rek ci kàddu gi nga xam te ne dégg naa am nit ku ko wax ni yonent bi alayhi salaam daan na saaga muy wax joo xam te ni wax ju rëy la te bàyyiwu ko xel moom mi ko wax ñi koy diglu sax dafa mel ni bàyyiwuñ ko xel ndax mi ngi ko wax ba pare moo mel ni dara xewut te yonent bi alayhi salaam jàngaloon nañu ni nit dina wax benn baat du ko bàyyi xel sax waaye moo koy toroxal moo koy alak yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam moom waxuma sax alquran waaye tawraat sax daf ko ak injil dañ ko wasfo woon wax ci ay jikkoom yu rafet yajiduna maktuban indahum fi tawraat wal injil tawraat ak injil yëpp dañ ko wax alquran tamit leeral ñu ni yonent bi alayhi salaam du saagakat du xastekat du addu kalfe du njabarkat du def lu ñaaw du ko wax te xamu ko ndax lépp lu ñaaw luy di ci doomu aadama rek keroog bañ xaree dënnam ba dañ ko génne ci moom moo tax Anas ibn Malik bi nga xamante ni nee na yar na ma fukki at yoo xam maa nekk ak moom nee na lam yakun nabiyu sallallahu alayhi wa sallam sabbaban wala faxaashan wala laxaanan kaana yaqulu li ahadina inda almaatibati maa lahu tariba jabinuhu mu ni Anas ibn Malik mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul ab saagakat daawud saaga kenn daawud wax lu ñaaw jëme ci kenn daawud rëbb kenn boo nit musaa juum ci kanamam sax daan rek diw de juum na kii de juum na tariba jabinuhu ab jawam laal na suuf diw daan na tey moo tax loolu yemale ko woon sax ci jullit yi mais ba ci yéefar yi ba ci naafiq yi sax noonu la meloon ak ñoom noonu la doon dund ak ñoom moo tax ci xadiis Abi Hurayra waxee su ma ko yaay ni ko yonent bi yàlla ba ñaanalal yéefar yi yàlla toroxal leen mu ni inni lam ub'as laxaanan wa innama bu'istu rahmatan muslim moo ko solo mu ni man de kenn yónniwu ma ngir may saagawaate ak di xastaate waaye dañ maa yónni ngir yërmande moo tax yàlla wax ko ni ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum yërmande ji yàlla def ci yow moo tax nga nooy oyof ci ñoom walaw kunta faddan galida alqalbi lam faddu min xawlik bu fekkoon dangaa nekk koo xamante ni day ku naqari deret nga ku ñàkk kersa nga ku bonu xol nga kon nii ñu la waree duñ la ko waree duñ lay daw ndax nit dafa bokk ci aadaam su gisee ku soxor ci moom mu koy daw waaye yow nit ñëpp a ngi ñëw wutal si la jëm si ci yow di dend ak yow kon yow yërmaane jooju nga am ci yàlla def ko ci yow moo tax nga mel noonu kon yonent bi salaam loolu moo nekkoon ci koom kon kii wax ni yonent bi salaam saaga na daan na saaga wallaahi wax la ju ñaaw yoo xam te nii maanaam amul lu ko gën a ñaaw ci kaw suuf ndax tey ñemee koo waxub sëriñam ñemee koo wax sëriñub keneen tamit waaye yonent bi salaam bii sëriñam la ko ñemee wax tey wala yaazu billah moo tax nag ab julit buy wax war naa bàyyi xel bu baax a baax li muy wax waaye lu la neex rek wax lu jëm ci wàllu àddina bi képp tax maanaam ngay wax bay tudd yonent bi salaam di wax ci moom lu ñaaw ñëpp ni tekk kenn waxut loolu amul lu ko gën a ñaaw xadis boobu nga xam te ni ñu bari ci ñoom dañ koy wax naan yonent bi salaam dafa am ko mos a tudd di wax ci moom lu ñaaw nangam déedéet yonent bi salaam dafa wax jikkooy kooka dane bi sa axul ashirati diw mii day lii mu wane ci jikko ñaaw na jikko ji mu wane ñaaw na te la preuve mooy bu waa ji dugg see yonent bi salaam dafa am bashashatul wajhi ci kanamam dafa ubbi kanamam ci waa ji Aïcha ni ko waaye yonent bi yàlla bi yow li nga waxoon ci moom bu pare bi mu ñëwee ni nga neexee deret rek moom nag mu ko Aïcha kenn yónni wu ma ngir may naqari deret mbaa may xuloo mbaa may xastaate mbaa may saagawaate dañ maa yónni ngir yërmaande suñu borom subhanahu wa taala loolu képp moo tax ñu yónni ma waaye kenn yónni wu ma ngir ab xastaate wala ab xuloo kon loolu du xadis boo xam kenn mën na cee sukkandiku naan yonent bi saaga naag wala yu mel noonu borom saxaaba yëpp dëppoo nañ ci ni yonent bi alayhi salaam lam yakun faahishan wala mutafahishan wala laxaanan wala muntaqiman li nafsihi maam nekkul woon ab kàccoor nekkul woon ko soxor nekkul woon ab saay-saay
nekku doon koy jéem a defu caay-caay nekku doon koy rëbbe nekku doon koy saaga nekku doon koy fayantoo lam daan wax mooy allahumma agfir li qawmi fa innahum la yaalamuun luñ ko mës a def ci lu bon sax daan yàlla jéggal sama nit ñi dañoo xamul rek. am nañu ko mos a wax ne waaye yonent bi sallam dawsu waa dawsu mii liñ la def ci lu ñaaw téegal leen ñaanal yàlla dal seen kaw mu ne allahumma hdi dawsan yàlla gindil dawsu allahumma hdi dawsan yàlla na nga gindi dawsu waaw mooy li Sëñ Tuubaa di wax naan yàlla ku ma bañ na nga wëlbati ab xolam mu bëgg ma loolu rek la na nga ko gindi wëlbati ab xolam mu bëgg ma kon wax la ju ñaaw mu wax ni yonent bi sallam daan na saaga yow kay booy saaga rek comme yow ginnaaw ab saaga kan nga booy saaga rek te bàyyi yonent bi sallam li gën a yées ci àdduna nag mooy koo xam te ni loo def ci lu dul noona bëgg koo layal ci diine lislaam loo def lu dul noona nangul ni yow yaa ko def waaye du diine lislaam taqalal sa bopp ak lislaam waaye loo def ni lu dul noona ba pare jël lislaam di ko taqale ci lislaam di wax naan ci lislaam la bokk yonent bi daan na ko def nangam déedéet yonent bi sallam maa xuyira bayna amrayni illa axada israhuma maa lam yakun isman aw qati'an li ko mos a wan ñaari mbir la gën a yomb la jël waaye bu fekkee bakkaar la wala muy dëgg mbokk wala muy lu ñaaw du ko def mukk musta fayul boppam xanaa buñ xottee war may suñu borom daal moom dana fay waaye ci jëmmam dara mos a jëm ci moom ba tax mu fayu mbaa muy saagawaat mbaa mu fayu yonent bi musta def loolu ki koy wax kon dox wax lu ko neex rek waaye yonent bi musta saaga musta xaste musta wax lu ñaaw mosu koo def tamit alayhi bi abi ummi afdalu salaati wa atamu taslim wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain